njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. salaamaaleykum gars yi maa leen di bëgg di leen ziar leen jox seen wàccuwaay xëri la sëtub Kocc Barma bi man na kànja man na maafe moom sëtub Kocc bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu ballaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam yee ay waay accident yi bari na ne ndax coono mbaa kenn yebu leen accident yi bari na ci mim réew yee ñi liñ doon daw daa bari liñ doon daw daa bari de ay waay faatu nañ accident yi bari na ñii lim oto bi lim doon daw bari na de yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassine ay waay oto ba lim doon daw daa bari ñu ni li gën a fa ci yéene kaay yi ay waay wuy ay tàgge yee ay waay faatu nañ de Abdou Mbaw ca Assemblée nationale Abdou Mbaw ca Assemblée nationale Farba Ngom ca Assemblée nationale Pape Djibril Fall Alliance Yàgga Baax ca Assemblée nationale mbir mi leerul nag ay waay Bougane Gueye Dany ca Sen TV Baye Mame Mbaye Niang waay Baye Mame Mbaye Niang sori nga kii ma ginnaaw yowmal xiyam sax nag moom daa làqatu na rek coono mu fam faatoo sori na di ay waay Koura Macky ca Assemblée nationale ay waay te mbind mi daa leerul nag ne ndaw coono ay waay ñu seen dégg daa mitti de ko ci ni Idrissa Seck ca APR ndaw coono ñu ngi lay tàgge seen mbokk seen xarit Assemblée nationale faatu na bi weeru amee fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm siggi leen digaale de que leur arme repose en paix ci fair play Assemblée nationale faatu na kay faatu na de ay waay faatu na nee ndaw coono quelle nouvelle triste nouvelle nee ndaw coono dinañ leen denc ci bu lu bëggoon a bind nii fukki fan ak ñett ci weeru gàmm lañ leen rob Assemblée nationale loolu kay tay la kon tay lañ leen di denc Assemblée nationale faatu na fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm ñu war koo denc ci fukki fan ak ñett ku leen di jullee Ousmane Sonko leen di jullee le 13 nee ndok coono quelle déception du jour moom ko di faatu na kay si non il est mort li assassinat la ñu ni ku leen faat Bassirou Diomaye Diakhar Faye doomu yaa Diakhar Faye ja lii mooy crime nag lii crime la ñuy wax Baye Bassirou Diomaye Faye tegal leen L3 man bi mu nee L3 sama xel bi daa di sori L3 daa doy waar L3 article 3 article boo xam ne bariwut sakkanut de article ñett maanaam article ñett ci loi bu Sénégal ma ngay wax ni
nga Baye Macky Sall moom dañuy force restera la loi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw jël L3 teg maanaam population bi ñooy décider maanaam force restera la population ci fair play ku corriger yaa xam neen def ak coono oh faatu nañ de neen def ak coono ay waay Abdou Mbow lu muy wax waa koñ ba Bougane Gueye Dany tuuteegoo ma ne tuuteegoo Baye Bougane tuuteegoo yaa ngi yeex de faatu na de Assemblée nationale faatu na de ay ma ne ko ci lii la tubaab naan daa deux il y a combien de fois deux yaakaar tas na waaye ji mbaale bu ñu njaayam jàmbur di xaal 4e mandat Baye Abdou Mbow na def ak coono yow mbaale boo njaayam jàmbur di xaar 4e mandat barki démb da nga doon bàkk Assemblée nationale ko monsieur le président li ma fi xam-xamu ko fi maa ngi ci ñetti mandat danga ci waroon teg doon yaakaar beneen mandat muy ñeent li crime la de égorgement de l'Assemblée nationale ci de ban article koy topp laa xamul ay waaye ndaw sàmba ci fair play ku ko yaa xam rab bi suba nar naa bari nit de faatu nañ de góorgóorlu rek massivement de vote pour avoir une majorité à l'Assemblée nationale ci fair play ay boo leen ne parfois boo leen ne Sonko seen baay la duñ ko gëm nga leen sëñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell bi le père de la nation man de mooy sa père seen baay la duñ ko gëm waaye là il est confirmé ay ko ci faatu nañ de waaw mat na de réew dem na këng waxi mag dem na dañ tàlli jàpp jël fii lay am de dem élection présidentielle génn premier tour ñu ni déetawaay nga ñëw égorger Assemblée nationale ñu ni déetawaay nga organiser élection ci lu jàmp nag focusons-nous rek ma ne ko ci focusons-nous rek de waaw focusons-nous de encore une fois majorité daal lañ bëgg Assemblée nationale ci fair play waaw majorité focusons-nous maximum de vote ci fair play ku corriger sa bopp Baye Bougane seen naa ko nee na lii li koy xeex lenn rek la na sénégalais yi dajaloo ànd doon benn waaye sénégalais yi dañoo ànd doon benn jox Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye de Baye Bougane mbaa doo woote doo wooteem daje mbaa doo ci kii mbaa doo ci wéet kañ ngay woote marche yow Bougane Gueye Dany kañ ngay woote marche pacifique la doon wala da ngay ñaax autorisation wala kii wala da ngay violer loi bi naa def ak coono Abdou Mbow am nga jàmm dégg naa démb am ndox nga reere de Baye Idi moom mer rek songu bañ a dugub naa def ak coono Baye Mame Mbaye Niang am nga jàmm Sonko fayeegu la 200 yi jàpp xam ne nañ def ak coono focusons-nous rek ma ne ko ci maximum de vote rek pour avoir majorité à l'Assemblée nationale nañ def ak coono Koura Macky Sonko de dañ ko naroon a sopp far yàlla mu mbaxal leen dëxin leen la Sonko def de Sonko da leen a mujj dëxin rek nañ def ak coono je suis désolé ma ne ko ci àttanuma ko lii diis na de non si àttanuma ko de lii diis na Sonko la ñu naroon a omelette Sonko mbaxal leen dëxin mbëpp ci fair play ma ne ko ci Farba Ngom ca Assemblée nationale Abdou Mbow ca Assemblée nationale Bougane Gueye ca Sen TV Farba Ngom ca Assemblée nationale Koura Macky ca Assemblée nationale ñu xëy tàggalee nii seen xarit seen mbokk seen doomu ndey seen kër ga Assemblée nationale ci fair play tëral ko rindi xatit li crime la crime la de ne ko caaf xam na de waaw caaf xam na de force restera la loi ma ne ko ci nañ ko jàppe no waaw loolu lañ waxoon ma ne ko ci delloo buum ca boy ko rek force restera la loi nen daw coono cay L3
sakkanul de waaye mën naa tasu penc de L3 wala nga xam ni population bi ñooy décider rek nga jàmmaarloog ñoom non si population bi décider sénégalais yi ñun xam nañ léegi ñun xamuñu woon loolu ñun bu njëkk xamuñu woon population bi décider de man barki démb laa xam ndekete population mooy décider L3 saa L la de barki yemul xuloo jil basara ma ne ko ci ku corriger sa bopp waaw ku corriger yaa xam de tas na de ci faire pele la science est élevée de ma ne ko ci la science est élevée de waaw focusons-nous rek ma ne ko ci majorité à l'Assemblée nationale loolu la bàyyi Sonko woote ci faire pele ndax am réew mënuñu koo tabax te parti bi nekk au pouvoir amul majorité dañuy dajji talax-laxi rakkami maximum de vote ñu am Assemblée nationale majorité dajji na commencé cokki gars yi wax ngay curuxi ñu ni xëy ngay layi dem élection maire locale fëgg ko 80% wala 90% des maires passifs boobaa nag inondation jeex ci réew chômage jeex ay boobaa sax ba bëggee dégg ay ndaw sama côté yooyu la de ma ni ko ci tey de damaa xamul lu ma wax j'ai pas les mots ma ni ko ci faatu na de Assemblée nationale faatu na de waaw waaye ku ci leboon jaayam jàmbur di xaar 4e mandat Abdou Mbow am nga jàmm motion de censure bi dugg na wala duggagul il m'a quitté en haut dama jële kaw ci faire pele waaw côté yooyu la de la science est élevée ma ne ko ci la science est élevée njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00